asalaamaaleykum Mansour Ba TV maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziyaare la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow nga jox baax a baax sa wàccuwaay waaye di ziyaare sama soppe yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom comme ni ñu ko baaxoo defee rek suñ mag ñu baax ni saa yu seen anniversaire ñëwee rek ngeen ci fàttaliku xam ngeen tey la 29 mars ñuy fàttaliku góor yàlla bu tedd ga di sunu maam Mansour Malick Cheikh Al Xawmi El Hadj Mansour Malick Cheikh Al Xawmi nag moom mu ngi gane àddina ci atum 1900 ci dëkk bu sell ba di Tiwaawoon waaye sosot ñaari waajur bu góor mooy maam El Hadj Malick Sy keneen ko présenté àdduna ndax góor googu moo ñu xamal kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye waajur bu jigéen mooy jigéen ju sell ja jigéen ju maandu ja jigéen ju fonkoon borom këram waaye jigéen ju amoon diine di sunu maam Safetu Ñang bokk askanu Afe Jolof El Hadj Mansour Malick Cheikh Al Xawmi ñi ñuy bëgg a lim da bokk leen waajuru jigéen muy soxna Fatimatu Sy bu Tayba soxna Asetu Sy bu Jaksaaw soxna Roqaya Sy soxna Umu Kalsoom Sy soxna Nafisatu bu Mbirkilaan maam Abdou Aziz Dabaax maam Habib Sy maam Aliou Sy maam Mansour nag yàlla fi njabootul ñaari bant la ko yàlla dénk ci kaw suuf ñaari bant yooyu seen yaay mooy suñu maam Aminata Seck dëkkoon Saint-Louis ñaari bant yooyu kii jëkk mooy suñu bàjjen Fatou Sy Mansour ñu dénkoon ko borom daara ji moom mooy waajuru sëñ Habib Sy sëñ Cheikh Tidiane Sy bu borom daara ji ak soxna Umu Amira Sy benn bantam bu góor bi mooy suñu soppe bi mooy suñu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour ñu ñaan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér maam Mansour amoon na yenn soxna ñu gën cee ràññee suñu maam Alimatu Sy ak suñu maam soxna Xadi Kebe maam Mansour moom moo ñetteel doom bu góor maam Maodo Malick gannaaw ñaari magam yu tedd ya sëñ Sidi Ahmed Sy Malick ak maam Babacar Sy Malick maam Mansour sëñ Babacar moo ko tudde woon inspecteur tarixa bi moom moo nekkoon secrétaire papaam imaam El Hadj Malick Sy moom moo daan bind lettre yi moo daan lire lettre yi maam Mansour nag moom papaam moo ko jàngal élève papaam la waaye jarbaatu papaam la ndax mu nekk jarbaatam maam Safeetu ak maam El Hadj Malick Sy ay doom nijaay lañ ak ay doom bàjjan ay cousine lañ ay doom yëkk ak wëlu lañ comme ni ko olof di waxe ndax maam El Hadj Malick Sy maam Ousmane mooy papaam maam Safetu Ñang maam Aram Bonko Sy mooy yaayam maam Ousmane Sy ak maam Aram Bonko Sy ñu woo ko benn waajur wu góor maam Mansour nee na def na 6 ans ci asamaan bu njëkk bi asamaanu benneel di wër jigéen ju baax ju mat ndey du ko gis mu delluwaat waaye ba mu gisee soxna Safetu Ñang sukkal maam Maodo raamal maam Maodo gërëm ko ñaanal ko te la soo ko nangoo juddu soxna sell soos te maam Safetu dafa jëkkee juróomi jigéen muy soxna Faat Si bu Tayba soxna Asiyatu soxna Nafisatu soxna Roqaya soxna Umu Kalsoom après nag maam Maodo jox ab dog pour ñu ñaan mu am doom bu góor parce que avant loolu maam Safetu moo ko waxoon ni ko léegi danga bëgg nga ñaanal ma am doom ju góor ju wettali Ahmadu ak Babacar maam Maodo nag ci ñaanam goog lañu xam nitu yàlla piir la dafa jox maam Safetu ñetti nàkk ñu ko lekkal mu lekk ñetti nàkk yooyu waaye maam Safetu am na ñeenti bant yu góor waaye benn bi dafa teel a génn àddina ñetti nàkk yooyu nag mooy maam Mansour maam Habib ak maam Dabaax maam Mansour nag ku yàlla mayoon la am na dëkk bu ñuy wax kër Paate Xewe région Thiès la nekk maam Mansour dem bëgg a bay ñu ko benn tool dee fi nekk moo fi des tool boo xam ne su ko bay génn àddina ñu tudd ko bay dee maam Mansour jox leen ma tool bi ma bay ko mu bay ko ba mbay mi jeex dara jotu ko ñu am déeg boo xam ne si ay jësat dañ faa bari trop dañuy lekk nit ñi di lekk bàyyi mooy nit ñi jaaxle lool maam Mansour daal ne si Moustapha Jami bu subaa ñu xëy dem ca déeg ba nga dugg ca nit ñi commencé wax naan du ko jurul dul doom bu ko juróon du ko def loolu dafa bëgg a sànq ñu ànd ba ca déeg ba mu si Moustapha si duggal si Moustapha si dugg jësit di ko wër mel ni kuy wër kaaba ba mu yàgg mu ko génnal
amoon na beneen jinne boo xam ne leneen lakkaloon ci àll ba guddi kenn du génn ku génn mu faat la Maam Mansoor defal benn néeg ci àll ba jinne ji ñëw guddi Maam Mansoor tuubal ko dugal ko ci lislaam ba pare def ko taaliba cheikh kër Paate Xewe goog sax fa la toogee woon benn jaan wutsi ko góor gi ba ca gaajo jël daal bëgg ko dóor mënu ko bàyyi ko day tarbiyu Maam Mansoor ku yéem ñu mu nekkaloon la defaroon na benn néeg ca jag saaw néeg boobu amul xadd ci kaw dara waru ko bu tàngee jër da ngay dégg Maam Mansoor yi tudd tur yàlla waaye buy taw sax da nga dégg mu tudd tur yàlla moom nag nit la woon koo xam ne si ku am ak ku ñàkk la yemale ñëpp la yemale ci atum 1945 nag ca la dem Màkka waaye magam ji teel di xaritam ba di Maam Babacar Si Malick moo ko yónni woon ngir mu ñaan guerre ba jeex mooy guerre 39-45 ba mu demee nag ñaan yàlla def ni guerre bi jeex na papam génne àdduna nag ci atum 1922 moom moo nekkoon bras droit wu magam Sëñ Babacar Si Malick Maam Mansoor ci février 1949 joxoon nañ ko benn prix ordre du mérite agricole ndax moom baykat bu mag la woon lu ne daan am ci mbay mi waaye Maam Mansoor daan na wax ni micro day sànq doomi soxna moo tax mësul nangoo wax ci rajo ngir xam danger bi nekk ci wax ci rajo suñ ko daan dékk micro rek da koy daal delloo Maam Mansoor moom moo yar sëñ Moustapha Sy Jamil borom Faas moo la sëñ Jamil borom Faas bu ñu amee taawam bu góor bu baax boobu di sëñ Mansour Jamil borom langue yu bari yi mu tudde ko papam sëñ Mansour Sy Malick moo tax ñu bari dañu jàpp ne nag sëñ Mansour Sy Jamil borom daal di mooy turandoom waaye déedéet mook borom daal di ñoo bokk turandoo ñoom ñaar ñëpp bal xaw mi mooy seen turandoo Maam Mansoor nag moom xëy ñëpp ko bëggoon Maam Babacar Si Malick moo ni woon sunu jamono ji ku ne bëggoon nga am rakk ju mel ni Mansour maam la baax feelu ko ni kon sunu famille bii kenn mësu cee gis ku mel ni Mansour Maam Mansoor am na benn bis mu feeñ ci gént taalibe bu ñu wax Saala Njaay ni ko léegi na am ku may kër fekk kooku muy war a may kërit da ko feeñu ci gént ni ko boo demee Kaolack na nga laajte Saala Njaay bu sëñ Mansour boo demee mu may la kër feeñu waat kenn ci gént pour mu tabaxal waa ji kër waa ji daal jógee dëkk bi mu dëkk dem ba Kaolack laajte Saala Njaay bu El Hadji Mansour ñoon ko bu ko soxna si entrée salle bi Saala Njaay dafa génn rek ni ko xanaa El Hadji Mansour yàlla yebal mu ni ko waaw ñu waxtaan mu dem may ko kër léegi waa ji nag buñ ko nee kër ga nag ba ab bis mu dem nag pour préparer bëgg a tabax nag ñëw fekk kuy raddu foofu mu ni ko léegi fii sama kër la mu ni ko waaw El Hadji Mansour Malick seexal xaw moo feeñu pour ma defaral la kër gi Mansour ñi mu bokkal ñëpp nag dañoo seet ci moom ay kàddu rafet kii jëkk di waajur mu góor di Maam Maodo Malick Sy moom moo ni woon Mansour jëmu ji tuuti na waaye ku yent bi miin la kii moom la magam ja soppeem ba xaritam ba Sëñ Babacar Si Malick ni woon Mansour ndimbalal sunu borom la mooy inspecteur tarixa bi ku mu jokk nga jokk ku mu dagg nga dagg kii moom la rakkam ja xaritam ba maam da baax ni woon ñun ñi Maodo jur kenn dabu ci Mansour ci Maodo kii moom la rakkam ja xaritam ba soppeem ja maam Habib ni woon Mansour xamu leen ko man nii maa ko xam gar mi dëgg ngi nii te moo la bokk ak Maodo benn bàmmeel kii moom la doomam ja xaritam ba ba Jamil Faas ni woon dama ànd ak sama pap Mansour kër Paate Xewe ca déggu bari ba jasit mun na Moustapha duggal ma dugg ci biir jasit di ma wër kenn laalu ma ci man neexul ba neexul sama pap Mansour mii mooy yëf jam Maam Mansour nag bari na ay tur ñu ko daan woowee daañ ko woowee bal xaw mi daañ ko woowee borom ñaari kaala yi borom ñaari kurus yi Maam Mansour daan na jël ñaari kurus di ci werd te du juum ci benn per daan ko woowee inspecteur tarixa bi Maam Mansour daan na werd woo xam si képp ko daan werd daawoo passé 30 ans te Maam Mansour nag yàlla dimbali na ko ba dund na 57 ans bi Maam Babacar Si Malick génnee àdduna ci lundi le 25 mars 1957 El Hadji Mansour Malick dafa tëju lundi mardi mercredi jeudi ci ngoon mu génn woolu maam da baax ak juróom-ñaari mag dénk lam leen dénk wax maam da baax suba ci àjjuma ji naka dem jiite jaamu yàlla yi deewal leen seen borom tabul weesu na xaalallahu ak xaaral rasulullahi ndax sëñ Babacar Si dem na te dama koy gunge du ma fi toog El Hadji Mansour woo doomam ju baax ji
di sunu xalifa bi di sëñ Babacar Si Mansour ñaan yàlla mu yàgg lool te ànd ak wér si ni ko mu dem yeesal njàppoom mu ñëw mu jox ko lam ko yox ñaan ni ko nekkoon ci man lépp def naa ko ci yow. Maam Mansour nag ku fonkoon rakkam ja la di Maam Dabakh joxoon na ko juróom-ñeenti dénkaane yoo xam si Maam Dabakh ba mu ko jëfee rek lépp ma baax. moo tax Maam Dabakh bu baaxee ba ñëpp di kontaan ci moom di ko ñaanal ak di ko yéem loolu lépp nag magam ñu tedd ja di Alaaji Mansour Malick joué na ci rôle bu am solo ñëw ci dénkaane Maam Mansour yi mu dénkoon rakkam ju baax ja. Maam Mansour ne woon na ko Abdou awal ma sa nopp ma dénk la loo xam boo ko defee di nga mucc. bi jëkk mun ko Abdou soo bëggee mucc xoolal sa kanam bul xool ayibu kenn say ayib na la doy. ñaareel bi mu ni ko Abdou fexeel ba yemale ki am ak ki ñàkk ci yow. ñetteel mu ni ko Abdou fexeel ba sooy jóg di dem na la yiwu yàlla yëkkati te ku la gis ngay dox na la naw. ñeenteel bi ni ko Abdou joxal ku la dog jàppal ku la bàyyi. juróomeel bi ni ko Abdou bul tontu kuy jël lu ñaaw di ko teg sa der wala di la xas. juróom-benneel bi mu ni ko Abdou ku la tooñ wala mu def la lu ñaaw jëlal lu baax nga faye ko. juróom-ñaareel bi mu ni ko maa ngi lay dénk ngay wut ñu lay xelal bul doyloo sa xel. juróom-ñetteel bi mu ni ko Abdou maa ngi lay dénk nga moytu rambaaj bi ñëw ci yow di yàq sa diggante ak nit ñi. juróom-ñeenteel bi mu ni ko Abdou maa ngi lay dénk muñ jéggale jëllale ak rafetal. Maam Mansour nag ñeenti fan la ko Maam Babacar rawe ndax Maam Babacar mu ngi génn àddina ci lundi le 25 mars 1957 ñu teg ca 4 jours mu tombeek vendredi le 29 mars 1957 Maam Mansour Malick wujji boroomam. te avant nag muy génn àddina moom Maam Mansour dafa téye ay mag ñu bari ñu ñëwoon ci jaare sëñ Babacar ni leen nañ toog xaar dëjëm ñu jàpp ne day kaf te fekk loolu sax sërif bu ñuy wax sërif Mohamed Habib ak sërif Sidi Ahmed di ay sëtu Cheikh yu nekkoon Dakar wala dellu Maroc mujjee toog ñu laaj leen ñu ni seen maam Seydina Cheikh moo leen wax ni Hadji Mansour dafa war a wujji boroom ñu xaar ko ndax njabootu Cheikh ñoo ko war a jullee. bi wax ji eggee ci Alaaji Mansour mu leen waaw seen maam jaar na fi ba wax ma ko. Maam Mansour nag mu xaddam yi mu téewoon bëgg ñu xaar dëjëm maam Adi Thiaw Fass Touré ca la bokkoon. maam Adi moomu mu xaddam la woon ci maam El Hadji Malick Sy. maam El Hadji Malick Sy moom la dénkoon doom ji ñuy wax soxna Aïda Yacine Dieng gën koo xam ci Aïda Malick mu jur sëñ Abdou Aziz Touré ak sëñ Maodo Touré ak seeni rakk. te El Hadji Mansour moom moo ni woon moo papaam Mamadou Malick ñoo bokk ban bu ñu leen defaree kon ñoom ñaar ñoo war a bokk fu ñu leen denc. moo tax bi mu génnee àdduna ñu koy def ci bàmmeel sëñ Aliou ba bu ngumba nee na dama jekk yàgg rek gis sëñ Mansour bu may tàppal naan ma Aline bu leen jaaxle déw ma fenn dama dem rek nga sëñ Babacar sama ru rek moo dem waaye sama jëmm demul fenn mu ngi des ak yéen. Maam Mansour bi mu génnee àdduna rakkam ja soppeem ba xaritam ba Maam Dabakh moo ko wuutu ci xilaafa gi waaye nag jëfandikoo ak juróom-ñeent dénkaane yi ko magam ju baax ya dénkoon di Alaaji Mansour Malick seexal xaw mi. waaye Maam Mansour nag dafa jug ak famem boo demee ka sëñ Babacar Si Malick danga fekk sëñ Mansour si borom daara ji moom la ko duppee. boo demee kër Maam Dabakh danga fekk sëñ Mansour si Dabakh moom lañu ko duppee waaye boo demee kër Maam Habib danga fekk sëñ Mansour si Habib moom lañu ko duppee. moom itam nag njabootul waaye tawam bu góor moo ko duppee magam ji soppeem ji sëñ Babacar Si Malick mooy suñu xalifa ñu ko ñaan nag yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. jumaa ji mu sumb yàlla na ci julli 300 ans moo ñett téeméeri at yu commencé tey jii. Mansour Ba TV nag xam naa ne émission bi dañ ko yemale fii rek ndax suñu xam-xam moo bariwul rek ci El Hadji Mansour Malick seexal xaw mi.